ne mu tabax r plus 3 ne ko dama la koy may
waye rek maneko xam nga lumay bañ muneko nak waye xam nga lumay bañ buguma nga yeb sa jëkkeer ci biir buguma nga yeb sa jëkkeer ci biir keur turam la ci def turam la ci def lay may dem bañ tax li tax ma def lolu ndax ne li tax mu def lolu bay ci la neena ko